ju doy na kuréel bi mu lay junjee itam sëriñ Amsatu Mbàkke dafa waxoon ne lii yéenam ci di bëggam mooy ahlu xasida gépp doon aw say ne ci sa gannaaw ndax ni ma koy faral di waxee sëriñ bi ci sunu biir la tànne jiital la ngay sëñ Tuubaa ku la xam-xam la ci xasida yi kenn mun la cee dab kenn mun la cee seen nga bëgg ko lool fii ci sa penc mi nga ñu woo jàngaloo ñu fi ñetti téeméeri fulkul masoon ak fulkul masoon ak ñett ba nga nu koy wax ca Poroxaan da nga ne du ma ko tàggoo ndax daa rëy bu ma ko tàggoo samay kilifa mën nañ ma koo tere ci lii dara mënu ma koo tee def fii ci penc mi lañ ko defee loolu yàgg na lool sa kër gee ca njaareem ba nga koy ubbi fa lañ daje jàng fa téeméeri fulku kon Mbàkke xasida yi ku la xam ci la ko xam fulki bii sëriñ Basiru di liggéeyee mooy xuraan yi bi ba ngay egsi rek lañ ko teg ci sa loxo ba tey mi ngi soxla yàlla na gën a yàgg sëriñ Amsa wax na nag dafa bëggoon ñu lëkkale kuréel xasida yëpp ñu lekk benn say na ci sa gannaaw ndax nun buñ booloo man dara ndax xasida yi mooy liggéey sëriñ bi loolu nag sëñ Sam mii ak sëñ Mamadou Ndiaye ñu ngi ciy dox jéego yu rëy ba mboolem lëkkale nañ lu mat ñaar fukki kuréel ak lu topp ak juróom-ñett muy arafi Touba kon dal nam xel biñ ci waxtaanee dama ne sëñ Mamadou na ngeen jiital sëriñ Sam mboolem li diaspora bi mën na koo taxawu ñu buñ ci noppee fekk si ñun ñu nekk fii lëkkoo nañ ba noppi ñu nekk ci gannaaw sëriñ Amsatu mu nekk ci sa gannaaw ñu ànd liggéey bi sëñ Tuubaa bi ba nga yóbbu ko fa nga bëgg sëñ Tuubaa yóbbu ko fa yow nag fi nga ko bëggee mooy nu doxee ñaari tànk ci bañ a doxee benn tànk ñaari tànk yi mooy charia bu mat sëkk ak àq bu mat sëkk ndax Cheikh Abdoul Khadir mës na ma ko wax ca lappe ngan gum doon defal sunu waajur teddoo sëñ Abdou Latif am lu ma ko doon laaj mu ne ma sëriñ bi da ñett ko wut waaye kenn koy am ne ma nit day wut sëriñ bi ab dof di wut sëriñ bi ku nite di ko wut ne ma Aliou ma ne ko Mbàkke mu ne ma ki nite rek am sëñ Tuubaa ndax ab dof day def ba def lu ëpp a def nit danaan lii du ma ko defal kenn ku nite nag lu mat a def nga def lu mu ëpp a def nga bàyyi ne ma yomal xiyam ñett fay tase ki indi charia ab kese ki indi àq kese ak ki leen boole ne ma ki indi charia ab kese buñ gaawul ci moom mu loru ndax mënu faa jariñ boppam dara daal dina ki indi àq kese mën naa jariñ boppam waaye mënut a jariñ kenn ne ma ku leen boole nag koo bëgg a dimbale da nga ko dimbale Mbàkke foofu lañ ko bëggee kon Mbàkke jërëjëf. li ma bëggoon a gis lépp gis naa ko. sëriñ nee na li mu bëggoon a. li ma bëggoon a gis lépp gis naa ko ci yéen. li ma bëggoon a dégg lépp dégg naa ko ci yéen. tey jii bu ma sañoon ku di murit dana déglu ci kaw suuf kuy dund boo sañoon sañ jeetaay bii ku di murit dana ci bokk. ma wax ngeen ko ba noppi waaye loolu mooy xasida yi xasida yi mooy sëñ bi xasida yi mooy sëñ bi ku bëgg a xam sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi ku bëgg sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi fonk xasida yi de ku wut sëriñ bi da ngay ne fonk xasida yi sëñ bi mooy xasida yi mooy sëñ bi xas yi moo nekk diggante moo borom digg ma yonent bi digg ma boppam xasida yi mooy sëriñ bi kon liggéey bi yi réy na liggéey Sëriñ Tuubaa réy na lool ndax luy lu baax rek nan ca nekkal ko ca mu def liggéeyam waaye xasida yi nag mooy liggéey bi moo jiitu ci liggéey bi mu jiitu ci liggéey bi bu doon bu xare ña nga xam ne ñoo jiitu xare bi topp seen gannaaw ñuy jéer fu yéefar yi toll bu fekkoon noonu ab xare la kon jàngi fonk këti xasida yi xam xati xasida yi bëgg këti xasida yi liggéey këti xasida yi kon ñooy jiitu ca kanam xasida yi mooy sëñ bi buñ ko xamee ak buñ ko xamul xasida yi dafa jar jóg jàngi xam-xam am xam-xam ñëw nag nekk ci biir xasida yi di liggéey xasida yi dafa aajo jàngi xam-xam ba am xam-xam ñëw nag jébbal si lépp xasida yi
nekk ci sëriñ bi loolu laajoon dégg ngeen wax bi loolu la laajoon benn murit bu ne bu xamee lu xew dafa war a daa war a jóg jàngi xam-xam jàng ba ne ar dellu si nag nekk ci xasida yi nekk ci sëñ bi dégg ngeen wax bi loolu la laajoon jërë ngeen jëf damay yéen dama leen di firi damay firi rek waaye def ngeen lépp waaw nii rek la loolu nag du yéen sëñ bee tawfeex sëñ bi moo leen dugal ci loolu moo leen ci nargan moo leen ci wommat loolu du yéen sëñ bee waaye wax baa ngoog xel looloo xew loolu mooy dama ne am na góor gu bari xel ba muy gënee di gone di ndaw ñuy waxtaan di déggoo lool bu ñu waxtaanee baag si mbir di ma ne wax ñu ko waaye diw kooku daa xamul li xew rek mu ne waaye bàyyi li nga wax xam li xew a jafe waaye yéen ñi xam li xew mu ngoog de noonu la de kon jërëjëf jërëjëf na ñëpp tàllal seen loxo. baax na lu tax la semaine baax na waaw moom kay gën dañu xaw a yeewee ko rek dañu yeewee ko ba yoon am rek ñu ne ci buntu buñ jëmee dañu yeewee ko